baax di la jox sa wàccuwaay bilaahi di bëgg waa Grand bu baax a baax kontaan naa si ñoom gis naa tey lu ñu def quoi délégation bu ñu def ñëw jàppale ma maa ngi leen di bëgg bu baax a baax. tey moo nekkoon sa ñaata combat ñaata victoire. tey moo nekkoon sama 10 combats 9 victoire benn défaite. waaw kiru ko rek moo ma daan. nan nga mën nga ñëwaat tuuti si naka nga daane. sa diggante ak Alioune Seye Junior nag. waaw tey boo gisee nu ma bëree nga xam ne man conseil laa bëree man tam ma bëree nii sax barke alxuraan karim mais dama ñëw déglu conseil quoi bëree conseil waaw tey dafa bëri quoi moo tax xam nga ndam rek moo war. lan moo tax ngay gëj a bëree. moo des tey sa kanam lan la sa fan si war a mën a. lan moo tax muy gëj a bëree ñu gën a jàpp bu baax a baax dooleel seen doom waaw bu baax a baax. Lamine xam nga rek parfois yàlla day dogal quoi man lépp dama koy teg si yàlla man gëjoon naa bëre trop foo tourné gars yi naan ma baari mais tey la ko yàlla dogaloon xam nga yàlla ma jig ndam li yàlla ma jig man gëj a bëre bi du si man quoi amaana adversaire yi la woon waaw. nekkoon aussi di tàmm ay adversaire est-ce que bokkul ci ndax nga yéex a bëre. man maanaam ñu ma doon proposé ñoom ñëpp ñoom ñoo doon aju quoi di bëgg waat waa Grand di bëgg tamit xam nga formule nen maa ngay bëgg bu baax a baax moom jàpp na si bu baax a baax Ousmane Sarr jàpp na si bu baax a baax Ousmane si Jasniar maa ngay bëgg bu baax di bëgg sama yaay baay xoola barki alxuraan karim ay 3 heures matin 2 heures lay jug di julli dama ñaanal ba 6 heures dama koy yërëm sax damay ñëw nee ko yow da nga commencé dof barki alxuraan di bëgg sama papa bu baax a baax waaw. peut-être ma trompé wu mais bi ngay bëre dama ni Papa Bari doon na andi état de forme yu gën yi dañu gis ni combat bi da nga wàññi par rapport ak sa dernier combat bi lan moo tax loolu. di sant Kosu Ngom maa ngay sant bu baax a baax ak Kosu Rassa xam nga ak Père Diaw Kosu Ngom dama ñëw mu ne ma poids bii ni nga yor ëppoon naa ni fuuf mu ne ma poids bii nga yor da ngay wàññi bu baax a baax mooy loolu maa ngay bëggee di ko sant bu baax a baax di ko gërëm Kosu Ngom di bëggee waa Grand bu baax di bëggee waa Parcelles Cambérène xam nga Liberté 6 tundu ba maa ngi leen di bëggee bu baax a baax di bëggee xam nga asel raay ba di bëggee jëppal derkale bi yëpp bàyyi ma kenn képp ku soobee baari nekk maa ngi lay bëggee. ñu lay jaajëfal merci beaucoup Lamine. jërëjëf bari xaw ma ku parewul. waaw waaye dafa mel ni ñaari mbër yi ci géew bi pare nañu. pare nañu de Xaadim xaw ma ku entraîné wul waaye dafa mel ni Coly Faye numéro 2 ak Petit Lo entraîné nañu. Lamine damaa doon xale fii lay feeñee damaa doon xale boo sumee ko la ñuy xam ne da nga doon xale wala doonoo xale yaramu xale Lamine dafa war a rafet. nit ndax dina pare te du am fraîcheur. waaw non dina pare te du am fraîcheur Lamine. lan moo koy xañ fraîcheur. fraîcheur manque de récupération. ñàkk a noppalu. kon wax na ko. manque de récupération Lamine léeg-léeg nga gis mbër ñëw ci géew bët yu xonq laas ya génn yaram wa tàng ñu dañ koo jàpp fekk daa noppalu. coonal te ñaka dar ñoom ñoo koy teg coono ba. muy am ay laas ak yooyu. waaw di la sang nga fanaane ko yendoo ko fanaane waat ko yendoo ko. ma dégg ñu naan mbër bu pare mystiquement day am ay laas ak yooyu. waaye mystiquement déedéet mystique lu koy laas xam nga lu koy indi coono. waaw bëgg a nelaw. gars yi nee nañ mbër bu pare day am wànneentu de mbër bu am mystique day wànneentu. mbër mu am mystique day loolu amul de coono bu metti moo lay xonqloo say bët sonal la mbër day nelaw mbër day noppalu mbër day lekk. xam nga Lamine récupération li muy def ci mbër waxuma la ci mbër bépp athlète bu mën a doon day tax li nga war a def toujours mu nekk sa kanam nga war ko def. waaw loolu récupération moom moo koy def. dëgg la waay Lamine mbër dina ñëw ba ci biir géew jàpp ngemb war a bëre. waaw du bëre te dafay mën a bëre de mais manque récupération moom mooy tax Lamine yaram du machine. des koy noppal. moo tax tey li ma la doon wax sànq xoolaat ko bu baax a baax. ñoom ñaar xoolal li commencé seen digg wàcc seen suuf. attention Coly jekk na de. non jekk na Coly jekk na. ah mais ñoom ñaar ñëpp dañu entraîné dañoo liggéey. xeex ba lu fa am mën a am xeex ba. waa xeex bi. njëkkante rek. am na nu Coly di taxawee pour Coly Faye pour Petit Lo touché ko problème lay nekk am na nu Coly di taxawee pour Coly Faye pour Petit Lo touché ko problème lay nekk. parce que bras gauche ki nga xamante ne moom mooy Coly Faye bi fekkee toujours mu ngi ci kaw parce que kii benn loxo lay xeexee dégg naa ñu bari ci ñuy wax ci làmb ñu ne ñaari loxo la Petit Lo di xeexee Petit Lo li dal fausse garde yu bari moom moo ko dal benn loxo lay xeexee. mooy loxo droite bi loxo droite am bul fàtte ne Mama Lamine pied droit la moo tax mu dóor ko kurpañ bi. bul fàtte ne Bouba pied droit la moo tax ñu dóor ko kurpañ bi. moo tax mais kii nga xamante mooy Coly Faye pied gauche la kon am na ci sens. mais Coly Faye aussi parfois ci bëre dina di teg droite dina def changement de pied ci biir bëre. bu tegee nag droite ci combat bi. waaw gën a yombalal liggéeyam. ki nga xamante ni moom mooy Petit Lo. kon loolu estafam ñoo ko war a wax. déedéet bu tegee pied droit maman pour mu bañ ko teg da koy ñooxu
dañ koy ñooxu dañ koy ñooxu. waaw maanaam lu waa ji bëgg a def waa ji comme li ñuy wax ay scanner. waaw waa ji da lay scanner da koy gis. waa da lay gis quoi. père Balla xeex bi. waaw xeex bi ñoom ñaar ñëpp xeexu mbedd la ñuy xeex ndax ay crochet laaw la ñuy dóor mais ba pare soriantowuñu ci taay ñoom ñaar combat la boo xamante ni njëkkante la doon ku seetaan sa morom exploité bëre bi ci sa kaw mën nga koo ñàkk te Petit Lo mbër la moo xamante ni combat yi mu gagné yëpp day ñëw bëgg a def lépp loo xamante ni moom moo war a xew ci bis bi est-ce que Coly Faye moom tam dina fa nekk sàggan ba Petit Lo touché ko jàpp ci ay gañoom muy wut fu mu jàpp ah non non su boobaa lamb ji du baax si moom en tout cas njëkkante la war a nekk ku ci nekk li ngay def war na gaaw ku ci nekk waroo xaar ni sa morom lii la war a def pour ma contrer ko soo ñëwee indi sa application war ngaa mën a def résultat bu baax mais combat la nag boo xam ni ñoom ñaar génn ci favori yombul léeg-léeg nga dem ñu ni Coly Faye léeg-léeg nga dem ñu ni Petit Lo ndax dañuy ñaari gone tolloo jamono waaw ñëwandoo seen diggante am coow parce que damaa gis ba ñu demee France Petit Lo daan Coly Faye daan am ñu bëri ñu ne loolu France la de waaw combat ngi nii ñëpp waxandoo ko bi ñu ñibbisee ma ne Petit Lo ci hôtel bi ñu nekkoon est-ce que am na tey lu nit ñi wax nga bàyyi ko xel mu ni sama diggante Coly Faye mais Coly Faye liñ ko nel bee gën a jàpp sax nel Lamine lan wat biñ ko wat moo gën a jàpp rasaye kan moo ko wat nel bi ni Lamine moo wat boppam Lamine bul fàtte ne ñoom ñaar waaw bul fàtte ne seen ñaari foor yi dañoo jàkkaarloo seen ñaari foore dañoo jàkkaarloo kii fooram kii ci main gauche lay démarré bëreem kii ci main droite lay démarré bëreem te boo xoolee ñaari main gauche main droite dañuy jàkkaarloo Coly dafa war a bëri ci wala dafa war a xaar ñu bëri ci kawam waaw non dafa war a bëri ci bu xaaree ñàkk warul bëri bu maa la ko wax warta xaar warul bëri bu dijji Lamine ay ca arbitre sifflé na arbitre sifflé na combat spécial baa ngi noonu round d'observation Coly Faye numéro 2 écrit Thiaroye round d'observation moo leen wan ginnaaw wala moo féete seen ndeyjoor waaw loxom boobu nag càmmoñ loxom boobu nag tànk mu ngi ci Petit Lo kaw moo leen wan ginnaaw noonu waaw loxom boobu tànk mu ngi ci kaw rek waaw pour Petit Lo touché ko problème lay nekk pied gauche ak pied droite waaw round d'observation foog mu am mais arbitre lu muy atte arbitre bu mag koy arbitré diggante Petit Lo bu Rock Énergie Petit Lo mu ngi dox daa bëgg a dem Petit Lo mu ngi def comme ni mu doon def daa bëgg a dem voilà attention Petit Lo Coly Faye Coly Faye wàcc Coly Faye bàyyi suuf tibb na suuf da lay dóor dañuy xeex daw nañ daje nañu daw nañ daje Petit Lo Coly war dàq balaake Coly bañ na résistance waaw Coly ngi sëq ci ngemb la Coly liir na Coly ngi sëq ci ngemb ba Coly liir na sa waay ëmb na ko jabari Baba Kambar ci jóg na taxaw ma ngay seetaan jóg na taxaw kan la tu la toog ñi ngi bëri ñoom ñaar arbitre day àtte foofu avertissement daa jekkat yi avertissement daa jekkat yi wan na ko lamb ji wan na ko ni ko bëgguma nga jàpp ma dafa liggéey waaw Coly Faye dafa liggéey liggéey na wan na ko ni ko lii ngay am ci man bëgguma nga am ko kon kay Coly moom loolu la war a seet si mais na moytu uppercut bi waaw na moytu uppercut bëgguma bëgguma indi fi muy dox jaar waaw Coly Faye fi muy dox jaar waaw bu dajee crochet droit bi rek mën na am problème waaw moo tax toujours dafa war a dox dem ci loxo droit am waaw fi muy dox di jaar nii baaxul bu ñu xeexee ñoom ñaar rek bu jëlee crochet bi baaxul pourtant nag dóor na léegi kurpeñ bu dal ki nga xamante ne mooy Petit Lo loolu sax moom moo tax première action bi mu ko dëbbee col bi mu koy laal mënul dem waaw loolu moom moo waral loolu ñoom ñaar ñu ngi lewtoo delloo nañ ko fi ñu nekkoon Petit Lo reesal na li amoon ci boppam waaw léegi ndoxtu lay wut dellu na fi mu nekkoon ndoxtu lay wut si ndeysaan dafa mel ni Coly Faye jàng na ko non jàng na ko cokkaas na pour weñ boobu dal na gauche boobu dal na waaw arrêt de gauche arrêt di gauche boobu dal na day sa attention attention kawo jël na ko dafa jël tànk ba dafa jël coup ba jël tànk ba ña nga jël suuf dafay delloo ñi ngi xeex bëre na danañu xeex dana la dóoraat crochet bi waxoon naa la ko taxali ko nañu ber paala jóg dañuy taxali ko na moytu coup bi ñëwaat lii la amateur yi doon xaar ci ñoom ñaar ñoom ñaar dañuy xeex dañuy bëre jëlaat ko jëlaat na ko
téye na ca gaño heure bu ñëw da koy bal da koy bal ma ngi koy mbooti waaw ma ngi koy mbooti Coly Faye jàppul ma ngi koy plaqué bañ na Coly na bëre Coly na bàyyi déglu bi waaw fi jàpp baax na fi Coly na bàyyi déglu bi fi Coly jàpp baax na mais Coly am na doole fi Coly jàpp baax na Petit Lo ngay jéem a takk da koy xar da koy kal da koy kal daan na ko jël bu rëy woy daan na ko jël bu rëy da ko seetaan Coly Faye Petit Lo daan na ko jël bu rëy daan na ko jël bu rëy non xale bi bërekat la tey flèche bi génnul bëre bee génn Modou Lo rek laa fi gis jël ba rëy na day jekk di bëre na bëre bu rëy tam jël bu sëñ rëy Cissé mu sëñ Babacar yëkkati na loxo ba waaw ak ñoom lay Pythagore a ngi fecc non xale bi ndaanaan la sëñ Cissé ngi fecc xale bii def ndaanaan la ma ne ko sëñ Cissé ngi sibile ma ne ko ngi fecc xale bi bërekat la Lamine lay Pythagore a ngi fecc la ilaha sëñ Cissé ngi illallah sibile mais Lamine dañuy Lamine ñu félicité Coly Faye non bëre na mais non dafa liggéey non bëre bi rëy na trop bëre bi rëy na trop Petit Lo yaakaarul woon ni combat bi dina yombe nii non dina jafee nii non combat bu metti la bëre ak moom waaw dafa am lu ma la ci waxoon ni la ku xaw a seetaan waaw sa morom bëre ci sa kaw nga ñàkk sa combat booy seet combat bi ñu xeexee jàppoo Petit Lo mooy recherché Coly Faye dafa lang di wut fu mu jàpp mais Petit Lo moo doon kal xëcc caxabal yooyu yëpp moo ko doon def loolu la quoi. gàcce nga laa ma jógal Lamine li commencé ci ndigg waaw waxoon nga ko jëm ci kaw wallaay Coly Faye warul bëreeg foofu noonu Petit Lo du yoon warul bëreeg foofu noonu Petit Lo waaw du parce que yoon li commencé ci ndigg jëm ci kaw dañ ko faa ëpp doole parce que gis nañ heure bu ko dàqee plaqué bu résisté non dañ ko ëpp foofu doole waaw dañ ko ëpp foofu doole parce que boo leen xoolee rek ñoom ñaar ni ñu bindoo rek waaw da ngay xamante ne moo ko ëpp doole li commencé ci ndigg jëm ci kaw aboo gis nga làmb passivité bi dafa am solo mbër boo xësee jàpp rek da nga war a wuti waaye waroo défendre wala ngay wut foo jàpp heure boo xësee def sa morom rek passivité bi xoolal action yi xoolal gis nga ko mooy mboot toujours mooy tante mboot mooy putuxlu boppam gis nga ko mooy plaqué daw na ko moo plaqué bim xoolal toujours xoolal toujours ndengeeñ ba mu kaw ndengeeñ ba ca kaw xoolal loxo droitu Petit Lo bi xañ ko boppam xoolal loxo droitu Petit Lo bi xoolal ma ngi koy yóbbu xoolal partie droite Petit Lo xoolal partie droite Petit Lo partie droite Petit Lo Lamine doo ci suuf partie droite bi waaw partie droite bi li fa ne fa la ne waaw xoolal partie droite bi ba tey soo déggee may wax toujours xaaju droitam bu amee accès ci combat bi problème day am lii moom moo tax ma koy wax mayaan arrière ma tuuti gis nga téere bi wàcc ci bëri waaw da koy yëkkati rek Petit Lo ëñ ko ba pare yëg téere ba lor na ko passivité lamb bu accrochage amee wuti moo fa am leneen amu fa place waaw téere ba sax dama koy bëre waale téere bi daa wàcc Coly di ko yëkkati Petit Lo ëñ ànd ak